yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah wax nañu ci xadis boo xamante ne sayiduna abu hurayrata radiallahu anhu moo ñu ko nettali xadis bi ñëw na ci nasaa'i yonent bi mu ne laa yajtamiaani fi qalbi abdin al imaanu wal xasadu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mënta daje c'est impossible mu daje ci xolu jaam ci xolu nit ngëm yàlla ak kiñaan ngëm yàlla ak kiñaan maanaam nit ki bu gëmee yàlla mënta iñaane kenn ndaxte iñaan dafay tegtale ne àndoo ci li yàlla def nit ki yàlla may ko dara nga ni yàlla kii yayoowut lii ànduma ci lii nga def loolu nag mooy ñàkk a yar dëgg ñàkk teggin dëgg ci kanamu yàlla kon yàlla bu defee dara nga am ci kiñaan rek yow na la wóor ne amoo ngëm yàlla na la wóor ne dangaa ñàkkee teggin yàlla subhanahu wa taala donc lu bon la yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañu yàlla may lu nit ki am ci lu baax ñu bokk ci ñi ko koy santale yàlla naan ko alhamdulilah yàlla na ko yàlla barkeelal te ñaan yàlla yiw bu ëpp loolu yàlla am na lu ko ëpp ñoo ngi jaajëfal mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo jëloon seen alal def ko ci ventilateur yi nga xamante ne dañ ko doon sàkkul jàkka ji di masjid al xayraat ñu ngi leen di jaajëfal di ñaan yàlla nangu yàlla gërëm di continuer di leen woo ci liggéeyu daara ji képp koo xamante ne yor nga as tuut boo bëgg a dimbalee daara ji nga xam ne pour le moment moom moo nekk chantier bu taxaw ñoo ngi la ciy woo di wax ne mën nga participer ci numéro bii ni affiché daara alquran la bu nekk ci jàkka masjid al xayraat ñaan yàlla mottali daara ji te def ko mu nekk njëriñ loo xamante ne jullit ñëpp ciy gis seen bopp yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal te may ñu luñ ci def bi jaahi rasulillah inda allah